bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi ci réew mi ak bitim réew rawatina ahibaawul xadim li nusrati dinil xawim fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi bokk ñun ñëpp di ñaanal sunu jëwriñ ju tedd ji nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Mouhamed moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Abdoul Moustapha ci bis bu tedd bi nga xamante ni ñu ngi ko doon waajal jamono yëpp ci ay waxtaan ci ay waajal ci ay daje ngir rek bis bi jàkk nañ ko daan defee ni ko Cheikh Abdoul Moustapha bëggee woon Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Mouhamed doon loo xam ne bis bi mu bàyyi xel la te di ko waajal waxtu wu ne saa su ne waaye mboolem section yi nga xam ne ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di waajal bis bi itam ngir fas yéene ko ànd ak ñoom ba tax na àgg nañ ci bis bi ndax mën naa ne bis bi tey ji mooy fukki fan ak juróom-ñett bu ne fukki fan ak juróom-ñett xel dem ci safar waaye fukki fan ak juróom-ñett ci weeru muharram ëllëg dëpp ak fukki fan ak juróom-ñeent ci bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Cheikhoul Khadim ñibbisi woon ci Touba jóge ci dëkk bu tedd bi ji nekk ci njaareem al-Buqaatul Mubarak kon tey di itam dëppook ñaar fan ak juróom ci weeru juillet mbokk yi tey jii fii ñu daje day barab bu tedd muy al-Buqaatul Mubarak di barab bi nga xam ne fii ñu taxaw bokk na ci kër Cheikh Abdoul Moustapha yi nga xam ne fii la ci sang bu tedd bi fii lay dal saa bu ñëwee waxtu wu ne saa su ne jàkkaarloo kër gu mag gi nga xam ne Serigne Baye Modou Reslo radiyallahu anhu yàlla na yàlla koy leeram barab bi moo fi nekkoon naka jekk doon koo xam ne nii maa ngi fàttali ko ci waxam dana ma yow ci ñun nga bokk yaa ngi ci suñ biir loola nag tey jii dund naa ko te xam naa ko moo tax fu ma toll dama koy fàttali ko di ko ñaanal ndax dund nañ fii ci barab bi lu bari suñ diggante ak moom kon barab bi itam mu nekk barab boo xam ne ñun suñ bopp fi la ñu dëkk muy al-Buqaatul Mubarak di njaareem maag sama jëriñ ju tedd ji nga xam ne mooy Sëñ Ibrahima Faye Sawru moom it di jàmbar lool ci liggéey bi am yeneen liggéey yoo xam ne nii dañ ko dénk mu dajee def ay liggéey yu am solo bu yàggul rek xam ngeen ne dem nañ Poroxaan yóbbu fa liggéey yu am solo ci daara ji nga xam ne moom la jiite moom Fatul Bichri waaye itam liggéey bi itam mu bokk ci communication bi bokk ci ñi ko dundal lool ak mboolem ñi bokk ci communication bi ci Touba ak ñi nekk fii ci njaareem al-Buqaatul Mubarak waaye di fàttali mbokk yi rek ne ñi ngi teeru incha allahu taala mboolem section yi benn ñi bàyyi ko Dakar Serigne Yogou Fall ànd ak mboolem ña fa bàyyi ko ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacké di jàmbaar lool ak ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Lamine Bara nga xam ne mooy jàmbaari Serigne Moustapha di koo xamante ni Baye Fall la doon ku yaatu doon ku yéwén doon ku dal doon ku yaru waaye topp ci ginnaaw Cheikh Amadou Moustapha jàppale ko ci liggéey bi ànd ak nag convoi bépp moo xam ne mooy coordonné lépp loo xam ne mooy liggéey bi ñoom itam ñi ngi fas yéene ànd ak ñoom incha allahu taala ci kanam tuuti teeru leen waaye nag danañ ànd ak waa Tivaouane ñoom it ñëw ànd ak ñoom waaye danañ ànd ak waa Thiès ànd ak waa Mbour niki noonu itam incha allah waa Fatick ñoom itam danañ ànd ak ñi nga xam ne ñoo jógee Kaolack ak ñuy Gossas ngir ngi neew yàlla dogal na agsi nañ léegi incha allahu taala ñoom ñëpp nag section yi danañ fas yéene buñ ci àggee kenn ku nekk ci ñoom danañ la dékk seen micro nan nga waajaloon bés bi ak fan nga jaar bi ngay ñëw ak nan nga waajal li ci suñ kanam ndax li ci suñ kanam tam lu rëy la ci nun gannaaw bés bi incha allahu taala kon sëñ Ibrahima ñu jox la kaddu gi ak mboolem équipe bi nga xam ne nii moo nekk suñu wet te ñuy ay jàmbaar lool ndax communication yi ci la lépp nekk di ñaan suñu borom gën leen a jàppale mboolem lii matériel yàlla buñ ci manqué dara lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek télévision bi àgg fi Ahibahil Khadim suñu borom defal leen lu kawe njort ba loolu ñu àgg ñu ànd ak sawarte nag ak wér-gi-yaram ànd ak itam mooy yu doy sëkk yoo xamante ni lañ bëgg dañu ko mën a def ndax wóor na ne bu mooy gën a am lépp luñ bëgg ci feeñal liggéey bu Cheikh Amadou Moustapha yaakaar naa dañu ko feeñal te loolu ci kanam la kon nag ñi ngi ñaanal Cheikh Moustapha suñu borom gën koo dolli wér ak kattan lépp mu ànd ak fekk ak tal Serigne Sawru jëwriñ bismillah Cheikh Ibrahima bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Afia ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sant xaadimu rasul ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom guddal fanam loolu tamay ko wér di ko ñaanal sëñ Moussa Mbacké Mouhamed suñu buntu ci xaadimu rasul suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tam ànd ak wér di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bi di suñu jëwrin ñu nekk ci wàccaay wi nii pour dem teertu ji ko ndax ñi ngi bëgg a dugg ci dëkk bi ak mbooleem section yi nga xamante ne ñoom lay àndal di ñaanal soxna Maam Boussa Mbacké mi nga xam ne moo jiite soxna yi waaye di gërëm nag Serigne Ahmadou Ndoye mi nga xam ne moo jiite section bi ak Serigne Modou Faye mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi di vice président Serigne Cheikh Mbacké Dieng secrétaire général moom it ñuy ay jàmbaar sëñ Ibrahima Thiam gis nga ko topp ci Cheikh Mbacké ak soxna Marema Dieng mi jiite jigéen ñi secrétaire général bi soxna Fama Niang ñi ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal ci liggéey yi nga xamante ne weesu na ak yi ñu dëgmal di gërëm nag waa communication section Diourbel Serigne Bàcc Fall moo nekk nii moom moo topp ci man daanaka liggéey bi yëpp moo ko yor ndax ñun xam ne wuñ ci dëkk bi di jàmbaar joo xamante ne ku disponible la waaye di gërëm nag bu baax a baax sëñ Mame Mbaye gis nga podium yi ak yooyu yëpp moom moo yor daanaka presse parler moo ko yor
doon ci jàmbaar di ci liggéey bu yaatoo defe naa ne moom communication nationale ak ñëpp xam nañ ko sëñ Maam Góor Fall moo nekk nii sama càmmoñ ñoom ñoo nekk ci audiovisuel Serigne Ibrahima Ngom moom it moom moo nekk presse écrite la nekk moom it ñu yey jàmbaar yoo xamante ne centenaire bi xam nga bërki démb rek la woon ñoo ko organisé si kar si fi amoon nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha moo ko digle woon jaareem ñoom ñii ñoo ko organisé ñu ay jàmbaar yoo xam ne ay royukaay lañ xam liggéey bi waaw xam liggéey bi loolu daf ci am solo lool boo gisee section Diourbel lépp lu ñu dugg rek danañ ko organiser ba mu jaar yoon communication na ci dox boo xoolee avant premier yi ñu def ak invitation plateau yi ñu am ci rajo yi lépp loo xam ne communication rolom la rek ñoom def nañ ci ba def ci sax lu kawe njortu waxuma section bi waaye fédération bi boo xoolee ligne yi nga xamante ne mooy LS yi nga xam ne ñoom la ñuy wàccee fële ca Touba ba démb rek équipe bii ñoo demoon doon ko taxaw voilà ba ci sax nag ligne bay wàcc ca mbaarum mu mag ma fa ñuy defee cérémonie bi après sax équipe bii ñoo ko créé kon gàcce ngaalaama ñoom ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a taxaw comme loolu nga wax moyens yi nga xamee ne soxla nañ ko bu ñu ko jotee rek dinañ liggéey boo xamante dina kawe njort yi ñu ngi lay jaajëfal nag bu baax Serigne Afia te di la ñaanal yow it di la jaajëfal jërë ngeen jëf def na mbokk yi ñoo ko gisandoo waaye nag li ma doon wax Serigne Moustapha rek ca Taïf bi ne ma télévision ma ne ko jarul nga di ko waaj dafa am loo xamante léeg-léeg nit da koy bëgg suñu borom sàkkal na ko ñi nga xam ne nii ñoo ko war a def te wóor na ma ne Serigne Touba sàkkal la ñi nga xam ne ñoo war a ànd ak yow liggéeyu télévision ay baalu xadim lu war a mën a am la tey bu ko bëggee dana yomb lool incha allahu taala kon ñu ngi koy gën a encouragé ci loolu moom Cheikh Amadou Moustapha di ko encouragé tam Cheikh Amadou Lamine Bara mi nga xam ne ay rakam lañu ñu ànd ak moom liggéey bi ndax wóor na ma ni bu dee liggéeykat yi am na fi waaye itam bu dee waxtaankat yi am na fi borom xam-xam yi lépp lu ngeen soxla ci wàllu télévision ak la ca ajoog rajo lu mu mën a doon suñu borom def na ko fii ndax ab xolam bu rëy ak woyefam ak nangoom moo ko tànnal nit ku ne am na ko moom Cheikh Abdoul Moustapha kon mbokk yi ci kanam da ngay wax ne dana ànd ak ñi nga xamante ni liggéey nañ liggéey bu rëy ci sikar si liggéey nañ liggéey bu rëy ci centenaire bi feeñ na ci seen mbooloo daanaka boo xawee yéexe ñëw sax doo am foo toog te loolu feeñ na ci lool ci liggéey bi loolu tam ñu ngi leen jaajëfal di leen ndokkeel waaye nag ndokk bi nga xamante ni ñëpp ñoo bokk dëkk Njaareem muy barab bi nga xam ne fii la Serigne Touba Cheikhoul Khadim jógee ci ndigalal ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Moustapha Mbacké ñu yóbbu ko Touba al Buqatul Mubarak loolu nag ren ji te toll ci téeméeri at kon liggéey bi rey beneen liggéey la boo xamante ne ñu ngi ciy ñaan suñu borom lim ñu ci yéene ñu def ci lu kawe njort ci centenaire bi incha allah kon ci kanam tuuti mbokk yi danañ jëli lépp ngeen gis ko teg ko bët benn waaye nag waa Njaareem danañ àndaat ak ñun buñ defee fii départ ànd ak sëñ Ahmadou Lamine Bara mu jiitu ñu gungewaat ñu nag ba dem ba tolloog fa ñuy wax course ba ca rond point boobu moo séparé diggante Kaolack ak Diourbel nga xam ne foofu nag la ñuy taxaw teeruwaat ñu daañu ñuy sali wax dëgg yàlla tàggatowaat ak ñun am na ñoo xam ne sax dañuy jooy te donte ëllëg la ñuy war a ñëw nag Touba fekk si waat ñu waaye nag ñoom itam dañuy ànd ak ñun gunge ñu ba foofa ñu ànd ak ñun dem nag fépp fi ñu jaar nag dara du luñ ci rek ci télévision bi nga xam ne moo ngay jàkkaaroo Ahibahil Khadim li nu sotti dina xabim kon mbokk yi ci kanam tuuti incha allah ak teer bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Ahibahil Khadim ñu ngi ci li leen waxoon dig leen ko itam fas yéene ànd koog yéen ci lépp loo xamante ne dana ci rot ci wàllu liggéey bi ñi ngi fii nag ci buntu Njaareem al Buqatul Mubarak ngir fas yéene gàttandu ñi nga xam ne ñoo war a bàyyi ko Ndakaaru ni ko waxee léegi ak Thiès ak Mbour ak Tivaouane ba tam ñi nga xam ne itam ñooy jógee Kaolack ñëpp ñu fas yéene ànd def benn convoi ak Fatick ak ngeen ngi neew waaye nag fii ci Njaareem sëñ Ahmadou Ndoye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi moom itam di jàmbaar lool fii ci Njaareem di ñaan su borom gën ko dolli wér ak kattan adjoint bi nga xamante ni moom it tey jàmbaar lool di sëñ Modou Faye ñëpp xam ko ci liggéey bi ak pas-pas bi moom itam muy jàmbaar lool tey jii itam mu fas yéene ñëw ànd ak section bi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ci liggéey bi ndax waaj nañ ko ci waajtaay wu rëy waaye waaj nañ ko ci waajtaay wu rafet lool itam ngir fas yéene teeru ñi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi rekk Cheikh Abdoul Moustapha di jàmbaar lool kon sëriñ Modou maa ngi jégaluwaat bu baax a baax xanaa kàddu yi rek ngir ni ngeen waajalee tey ngir fas yéene teeru section yi nga xam ne ñoo war a ñëw war a ànd ak yéen ñëw ñu dalal leen ci Njaareem kër gu mag ci barab bu tedd bi nga xamante ni mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim waaye sunu yaakaar ji Cheikh Abdoul Moustapha mi nga xam ne moo jëloon bis ni ki ëllëg ndeysaan yóbbu ku tedd ki fële ca al Buqatul Mubarak muy loo xamante ni lu kenn dul fàtte la waaw mag ñoo xamante ni mag ñu baax mag ñu labir mag ñu yaatu mag ñu yéwén mag ñu takku lool te duñ nangoo doon ay ndaw mukk daanaka fi mu toll nii moom lañ gis Njaareem naka jekk kon sëñ Modou kaddu gaa ngoog. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu boole mu tëdd muy seetaan ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax
ñoo ngi sant yàlla baax a baax di sant yàlla ci lépp rek di xam ne daje na moom ci liggéey bi ndax yëpp xéwal la ñoo ngi sant yàlla ci mbooloo bu tedd ñi nga xam ne ñooy war a jaar fii ñoom la neex ñu tan boo jaar njaareem mu dëkk bu barkeel dëkk bu baax dëkk boo xam ne suñu fi la wax ci liggéey dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax ci dalal leen fi di leen bëggee di leen yaatal di leen jéglu bu baax a baax ci coono yi te di leen bëggee bu baax a baax ñaan yokk seeg jàmm jaar fi yàgg fee jaar ñaan magal yi fekk leen Touba ñu bokk magal bi magal ni ñu ko bëggee yàlla nangul suñu magal fajee suñu aajo yëpp urmati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmadou Khadim macha allah jërëjëf kon mbokk yi ñoo ko déggandoo intervention bu doon def rek boo xamante ni ci waajtaay wi ak ñi mu àndal di ay jëriñ yoo xamante ni ay jàmbaar lañ ci liggéey bi ni ma ko waxee léegi di ñaan suñu borom gën leen a dolli wér gën leen a dolli kattan ñu gën a ànd déggoo man ko yëgoo ci liggéey bi nga xam ne tànn nañ ko waaye fas nañ ko ne liggéeyal Cheikh Ahmadou Moustapha ci bëgg-bëggam ci mooy doon talibé doon ko woyof nangoo liggéey waaye ne daan Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim rawatina Cheikh Ahmadou Moustapha at ya bariwut waaye jàmbaar li wane fulla la wane fayda la wane ba tey lii am kon loolu itam ñi ci gën a santaat yàlla bu baax a baax waaye xam ngeen ne buñ jógee ci lii itam dëgg mal màggal gi buñ ci génnee gàmmu ga rek Ahibahil Khadim kon loolu lépp Ahibahil Khadim ñu ngi koy wàcc suñu kanam fas yéene ci dund ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Moustapha barkeb sanga bu tedd ba mbokk yi kon ci kanam tuuti dara du leen raw ci ñi nga xam ne ñooy jógee sowu ak ñu jógee bët gànnaar ak ñu jógee bët Saloum ñëpp ñu dajee njaareem insha Allah taala ngir fas yéene dëgg mal nag al buqaatul barak Touba Mahrousa ci kanam tuuti insha Allah bismillahi rahmaani rahim assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julli ji rawatina mbokki talibé yi ñu ngi leen nuyuwaat di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen li leen ko waxee woon nag ñi ngi fii tey ci njaareem ci usine domb bi ñi ngi fas yéene rek maanaam ànd ak convoi bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar ak ñi bàyyi ko Thiès ñi ngi daal di ñëw nag incha allahu taala ngir dugg ci njaareem léegi nag bu ñu duggee bi yoon ren dañ daan jaar ci buntu usine domb jaar biir gaara romb garage bi tubaarkàlla dëgmal biir njaareem romb asalem route de Bambey yi foofu lañ daan jaar naka jekk jaar ci biir garage bu njëkk bi mooy maire bi waaye nag bi yoon tey jii bu ñëwee ba jub fi nga xam ne mooy station bi dañuy daal di fas yéene jël suñu ndeyjoor mel ni ku jëm fële nga xam ne mooy Kaolack bu ñu demee nag ba ca rond-point Kaolack ba foofu la ñuy jàddiwaate su ko defee nag war a génn ci tëli karo bi ngir mën a génne biir kër gu mag ndax xam ngeen ne taw bi biig ndox bi daa bari loolu tubaarkàlla kon incha allahu taala mbooloo maa ngi nii ñi ngi ànd ak yéen fas yéene ànd ak yéen ci convoi bi ngeen gis convoi bi baa ngi noonu di tàmbalee dugg si incha allahu taala waaye nag kii jiite convoi bi mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Serigne Mbacké Mohamed moom it di jàmbaar lool tubaarkàlla ànd nañoo ko mboolem koo xam ne rek sécurité yi ak ñi nga xam ne ñooy ay jàmbaar lool ci liggéey bi ak communication bi ak section Diourbel ñu fas yéene teeru leen tatagal leen taral leen jox leen tam ay xéewal ak i naan bu ñu demee ba takkusaan nag incha allah ba julli ba noppi rek dañuy daal di nag war a def benn convoi ngir fas yéene dem nag dëgmal Touba ci barab bu tedd bi ci biir loolu nag ñu ngi ñaanal mbokk yi ki nga xam ne mooy xalifa Darou Khoudoss muy Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké suñ borom gën koo dëgëral kattanal ko te dolli koy tawfeex dolli koy xéewal ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma yëpp nag bàyyiwun kenn ndax itam ay jàmbaar lañ ci liggéey bi njaboot gi yëpp roy ko nag ca seen mag ju tedd ja muy Serigne Mbacké Mohamed di siyaar baax tey ñaanal Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakam bàyyiwun kenn ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ci biir Darou Khoudoss kon Darou Khoudoss képp ñu ngi leen di bàyyi xel di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ak mboolem seen i taalibe bàyyiwun kenn ci góor jigéen mag ak mboolem section yi nga xam ne ñekk ci réew mi ak bitim réew ne taxawal na ko ak nan la daayira war a mel loolu def na ci ñeent fukki article ak ñaar yoo xamante ni wax dëgg yàlla képp koo xam ne topp nga ci rek ci wàllu daayira yooyu yaakaar naa ne jàmm rek ngay gis jàmm rek ngay am te dëgg liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim waaye itam doo déggoo maa ngi ko yëgoo dimbalante seen biir loolu Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mooy ku njëkk a def mooy ki nga xam ne itam moo xotti mbeddi Touba yi mu nekk ay mbedd yu yaatu tey yoo xamante ni dogoon ko nag moom xëy na mën naa bañ a demee nii ndax suñu borom teel na ko jox gis-gis mu am xam-xam nekk jàmbaar nekk ab liggéeykat génn réew mi mboolem ku nekk bitim réew respecté ko jox ko cër amul kenn ku muy tàllal loxo ci lenn lu dul liggéey boppam ak xam-xamu boppam ci la daan doxee loolu Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ci loolu rek lañ ko daan gis naka jekk waaye doomam jiitam moom itam di Sëriñ Mbacké Mohamed moom dikkee itam liggéey na liggéey bu rëy doon baayam waaye doon maamam liggéey boo xamante ni liggéey bu màgg la léegi liggéey bu rëy ci biir réew mi ak bitim réew doon koo xamante ni ku neex a respecté la waaye doon ku neex a bëgg nekkul ku neex a sopp moom Serigne Mbacké Mohamed dugul ci leen loo xam ne war cee dugg li mu war a nekk rek ci la war a nekk ci liggéey moom itam ak jaamu yàlla ak bëgg suñu borom subhanahu wa taala rawatina sikrullah kon moom itam ñi koy def ngàcc ngàllama la mu war a def na ko waaye gannaaw bi itam gis ngeen kii nga xamante ni tey moo ko wuutu moom Serigne Moustapha Mbacké daal di dekkilaat Ahibahil Khadim li ñu société dinil xabim mooy liggéey bu rëy di liggéey bu màgg di liggéey bu tedd ànd koog mbooloo mi nga xam ne nii
mooy daayira yëpp muy ay section yoo xamante ni yaatu nañ ci réew mi ak bitim réew ñoom itam ñu ànd ko nay bokk bàyyi moo ne mi ngi liggéey moom Serigne Mbacke moom Serigne Moustapha Mbacke Mohamed liggéey yoo xamante ni am na ñu bari ñoo xam ne yëguñu ko kon yaakaar naa bu ci kanamee tuuti ñu ngi ñaan mu suñu borom dolli ko wér dolli ko gudd fan ba nga xam ne da ngeen jékki-jékki gis muy indigré liggéey yi nga xamante ni sumb na ko te am na ñoo xam ne ñu bari yëguñu ko waaye mi ngi liggéey yu am solo yoo xamante ni danañ ci mën a tegtaloo kan mooy Serigne Moustapha Mbacke Mohamed waaye lépp nag jëm ci jàng ak xam-xam ak mën a jaamu yàlla ci njàngum alxuraan njàngum xasida nangoo liggéey gën a joxaat sa wàccuwaay ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhoul Khadim loolu nekk liggéey bu am solo kon mbokk yi liggéey baa ngi noonu kon convoi yaa ngi noonu mooy oto yu ndaw yi nga xam ne ñooy jiitu ànd ak ñi nga xam ne ñooy gendarmerie yi ñoom itam ñu ànd ak ñun fas yéene ñu escorté ngir dara bañ ñoo rax loolu itam ñu leen ci santaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ndax ñoom itam fuñ jaar rek faaw ñu respecté leen bàyyi leen xel moo tax convoi bu ñu àndal duñ ci am benn jafe-jafe kon ñi ngi ñaan suñu borom dafa leen jàmm dafa leen sutura dafa leen tawfeex comme ni ñu ko waxee rek ñi ngi jaar suñu wetu ndeyjoor gi nga xam ne mooy télé bi jëm yoonu Kaolack bay dugg Diourbel bu demee bay tax ne télé bi nga xam ne moo séparé tam Diourbel ak Kaolack rond-point boobu la ñuy jaariwaat incha allahu taala ngir fas yéene nag dëgmal yoonu biir kër gu mag ngir génne ci jumaa ji incha allahu taala loolu itam ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax ndox mi bari na waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi def nañ ci liggéey bu am solo ngir xamle fi nga xam ne fi la ñu war a jaar incha allahu taala ndax ndox mu bari mi loolu nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax am na oto boo xam ne jiitu na dañ leen toog tool incha allah. Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii nu magal Xaadimu Rasuul yow ku la gëm du gëm keneen Serigne Touba yow ku la gis du dem faneen lépp lu baax boole na leen jox ko murit yi jébbalu Serigne Touba yow ku la xam dana la gëm balay sa buree yow ku la weddi daa gëlëm wurus niroowul ak përëm ku gumbawul kay jébbalu yow sama xol bi jox naa la ko Cheikh Ahmadou Bamba yow sama xol bi jox naa la ko ngir saabu ngeneel bi yaa ko yor yow rek a mën a foot sama tër fóot ma te fóot ku jébbalu yow yaa mën a faj biir ak biti man sama ragaraw siti na xëy ni fër nim xëti yaa mën a musal ku jébbalu Serigne Touba yow laa amul soxlawuma te lu keneen am bëgguma yow man xiyaam yo baale ma dimbali gaa yi jébbalu yaa tax nu gëm dootu nu reer balay sa buree nun yaa nu gënde ci sa leer jox nga nu añ dig nga nu reer nun sa murid yi jébbalu Ahmadu yaa di genn góor Serigne Touba Ahmadu yaa di genn góor Serigne Touba Ahmadu yaa di genn góor aju la ganto ñàkk muur ku wal dugub mu des ca woor moo di ñëriiri jébbalu ëllëg la mbir yëpp di leer ndab laa ngi nii amul kubeer ku lekk naan ba mandi teer ca aljanay ku jébbalu ànd ak sëriñ bi doy na baax Sëriñ Touba balay sa ànd ak yow doy na baax ngir yow rek a attan yii le ngaax fukk sa fii keneen du baax demal ba Touba jébbalu am nga àdduna. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi ci liggéey bi comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi bàyyi xel itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xamante ni mooy coordinateur liggéey bi moom it di jàmbaar lool tubarkàlla mag ñaa ngi noonu di ànd ak convoi bi di dem Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngi noonu tubarkàlla sëñ Bara ngi noonu waaye baax na sëñ Mouhamadou Lamine Bara ngi noonu ndeysaan gore ànd ak mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek danañ ànd ak yéen jël kaar yi nga xam ne ñoo ci ginnaaw ndax kaar yi bari na lool oto yi ndaw itam daa bari lool
te lii bokkut ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Fatick bokkut ak ñi bàyyi ko Kaolack waaye bokkut ak itam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ngir ngi neew ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko yeneen i barab incha allah ngir fas yéene ànd ci liggéey bi waaye ñoom ñëpp nag njaareem albuqaatul barak la ñu fas yéene daje bu ñu fa dajee nag incha allahu taala dal lu tuuti rek daal di waajaat nag ngir fas yéene dëgmal dëkk bu tedd ba muy Touba Mahrousa kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ni mu leen indee ci dëkk bi ci jàmm ak salaam mu yóbbuwaat ñu ci jàmm ak salaam kenn bañ a manqué kenn bañ a tawat suñu borom dolli tawfeex dolli xéewal yi dolli sutura si di waaye ñaanal Cheikh Ahmadoul Moustapha Mbacké Mohamed mi nga xamante ni liggéey bi yëpp ab xalaatam la ndax bi mu créé li nga xamante ni fàttalikuwaat indiwaat ahibaalu xadim lu neti diinal xayib indi ci nag liggéey bu am solo muy gàmm gi nag mel na ni am na lu bari loo xamante ni moo gën a defaraat li nga xamante ni mooy liggéey bi ndax gàmm gi biñ ko dalee def ak léegi yàlla dogal na juróom-ñetteet jàpp juróom-ñeent waaye mu tawoon nag taw boo xam ne taw bu yéeme la taw boobu nag nga xam ne moom la tawoon sëriñ bi jugul fa mu nekk loola yaakaar naa ne defar na lu bari ndax xëy na am na ñoo xam ne buñ ko doon def xëy na buy xiinee rek dañuy daal di jug dugg ci biir fatu waaye moom mook ngelaw la mook taw ba ànd koog donga yi ànd koog talibe yi looloo waral tey jii loolu fàttaliwaat ñu taw ba nga xam ne tawoon na ci njaareem ci genn gàmmu am ñu dugg ci biir sëñ bi ne na ñëpp génn keroog am na ci koo xam ne ni ma ko waxee woon am na koo xamante ni soxna soo xamante ni daa bootoon doomam ñu tànc ko ba yàlla dogal doom jooju daal di faatu waaye nag ki nga xam ne moo nekkoon borom këram bokk ci biir kuréel bi nga xam ne ñooy jàngi gis mooy mu xadimaat yàlla dogal mënu ko wax mu daal di dem ba fajar jot mu wàcc doomam bëgg koo nampal ci léegi na doom ji faatu na yàlla dogal mu daal di jël doom jooju daal di koy takkaat daal di ànd ak moom kon ñu ànd ak mbokk yi ci kanam tuuti incha allahu taala ngir rek gën a xam le ne liggéey bi muy liggéey ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba Solo Khadim looloo ko may tey lii mu am moom Serigne Moustapha Mbacké Mohamed kon ci kanam tuuti incha allah mbokk yi tubarkalla kaar yaa ngoog muy kaari bis yi nga xam ne tubarkalla moom la ñu àndal ju Dakar ñu jógee Thiès ni ñu ko waxee léegi ñu jógee Mbour lépp nag ànd ak sécurité bi muy gendarmerie yi loolu seen liggéey tam rafet lool tubarkalla wax dëgg yàlla ñi ngi santaat yàlla bu baax ci loolu kaar yaa ngi noonu incha allah dana leen wan kaar yëpp ndeysaan yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar yi bàyyi ko Thiès yi bàyyi ko Mbour ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Tivaouane bokk ci convoi bi ñoom itam di jàmbaar lool tubarkalla incha allahu rabbi doy na baax Sëriñ Tuuba balay sa ànd ak yow doy na baax ngir yow rek a attan lii le ngaax bu ko sa fii keneen du baax demal ba Tuuba jébbalu am nga àdduna ak alaaxira yow yaa teelu tàbbi sawara defal lu wér ak sutura yow Bamba nun ñi jébbalu am nga safaatul kabiir yoneen bi moo la jox lu wóor ay saar mën naa ne ndax génn nañ boo dee lycée bi bi nga xam barab bi nga xam te mooy tam hôpital bi foofu yëpp romb nañ fi ñëw nag fi nga xam ne fi la ñuy toggee togg yi organisation di jàmbaaral Cheikh Ahmadoul Bassir mbég mi yaakaar naa tey jii ñu ngi lay nuyuwaat di la siyaar fekk nañ fii ci sa kër nga xam ne fi la ñuy toggee kaar yi bari na oto yi bari na sëñ Bass mbaa togg yi dina doy. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha may ñu àggaleeg jàmm ba ni nu bëggee liggéey bi yëpp sëriñ bi amee ko noonu ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed togg yi moom bul xalaat lépp dana baax waaw lépp dana baax. yan façon nga jot a togg ndax xam nga Daaru Xudoos dañoo man ay mbir yan ak yan nga togg nañ yëpp togg nañ ceebu ndawal togg nañ mërxa togg nañ lépp luy neexal màggal gi togg nañ ko waajtaay yu waajal laat ci bernde waajal nañ ko pour gàttandoo waa Ndakaaru ak section yi ànd ak yëpp. nu ngeen def ak mbaxal ak ay laax bi sabak yooyu. waaw mbaxal ak mërxa yëpp am na. macha allah kooku mooy Cheikh Ahmadoul Bassir mbég mi jiite wàllu togg yi ñu ngi koy jaajëfal nag di ko ndokkeel ak ñi bi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi ci soxna yi rawatina ndax xooli ay sobleeg ak yëf sax dafa metti lool ak a tëgg rawatina li nga xamante ne mooy liggéey bi waaye lépp nag mbégte la Cheikh Ahmadoul Bassir bég nañ lool ndax yaay mbég mi kon ñu ngi lay jaajëfal xam naa ci kanam tuuti rek xéwali gaaw ñëw ndax mel ni tey xaw nañu guddee jërëjëf yàlla fa leen ndam mbokk yi kon liggéey baa ngoog sëñ Sawru waaye nag ñi ngi xaar convoi bi tuuti ñi ngi xaar tuuti yaakaar naa ne fi ñu jaar gis ngeen ko mooy bi ñëwee ba barab bi nga xam ne mooy Sessène fi ñu génnee dañoo ñëw ci Demba quartier Demba Kandji foofu lañ génnee nag ñëwaat tam ci stade bi romb hôpital Lukke bàyyi stade bi suñu wetu càmmoñ jël suñu ndeyjoor foofu nag ñi ngi génnee fi nga xam ne mooy lycée bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko fii ci Ndiarème mooy lycée bi nga xamante ni foofu lañ génnee ci lycée bi jubal si nag kër sëñ Mbaye Sarr fi mu ne actuellement ñi ngi ci biir kër sëñ Mbaye Sarr mën naa ne jàmbaar ji àndoon ak sëñ Touba Cheikhul Khadim waaye itam foofu la ñuy fële nag ngir fas yéene dégmal kër gu mag ndax kër sëñ Mbaye Sarr ak kër gu mag benn la xanaa romb rek ay cuune nag ñu mel noonu barab yu xew yi nga xamante ni talibé fa dëkk su ko defee nag ñu daal di mën a dégmal barab bu tedd bi incha allah kon ci kanam tuuti.
moo tax nga woote ñëpp buur àddina séppay jébbalu xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati Sëriñ Tuuba xéewal gi dootul jaaxati buntam yi dootul tëjati ku lekk naan na santati sëriñ bi tax nu jébbalu xam naa ni yaay waame wu dat taw nga nu bay mu ñor nu fat ku sànku réer mbaa mu dofit du xam sëriñ bi jébbalu xéewal gi féppay wala ngaan ku faatu tàbbiyal janaan daw leen siyaare Poroxaan siyaare Tuuba jébbalu sëriñ Tuuba yaaka yaa julli fa Ndar budul ko nag yow diine far yawmal xiyaam góor ñëpp ser nan sant Xaadim jébbalu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba def leen nii ñu màggal Xaadimu Rasuul yaaka yaa julli fa Ndar budul ko nag yow diine far yawmal xiyaam góor ñëpp ser nan sant Xaadim jébbalu andi nga jàmm ak xiiwal ci réew mi yaa mën a fen mbugal yawmal xiyaam yaa nuy musal nu fi nu jébbalu di daanaka mën naa ni tey dëgg agsi nañ daanaka ci fi nga xam ne daanaka mooy penc mi kër sëñ Bass Gueye tubaarkàlla mi daan joxe ndogu yi tubaarkàlla agsi nañ tolloo nañ foofu nett tubaarkàlla ñu war a jàdd nag fi nga xam ne mooy xaw a rakki travaux fi naan kii ndox mi booy fàttaliku sëñ Sawru sa droite nii ndax fii travaux daan na fi ñëw di fi indi ndox ak yu mel noonu waaye ñi ngi jàddee kër sëñ Mbacke Diouf mu tedd mi nga xamante ni kër sëñ Ablaat ma nga ne ca kanam kër Soxna Fat Dia nga ne ca kanam ak kër sëñ Afia min ma tuddee waaye nag ñu jàdd nag ci penkub jumaa ji ci lañ daal di jàdde nag ngir fas yéene nag gis nga SD bi tubaarkàlla ni foofu lañ jàdde bu ñëwee nag ba ci kanamu jumaa ji Al-Baqaatul Mubarak daal di koy mel ni ahibaalu xadim li nusrati diinil xawim agsi nañ ci barab bu tedd bi di njaareem Al-Baqaatul Mubarak convoi baa ngi noonu ak ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon xale njaareem yi nag def nañ liggéey bu am solo ndax mën naa ne fi ñu jaarale amul benn ndox wala tuuti ndox rek moo am te buñ jaaroon ci biir dëkk bi danañ am ndox mu bari boo xam ne oto yi xëy na mën naa mu jural leen ay coona wala ay manquement waaye nag fi ñu jaarale loolu moom wax dëgg yàlla dañ leen ci félicité bu baax a baax ndax yoon wi mel na ni sori na waaye nag jaar nañ ci barab boo xam ne mësuñu faa jaar ñooñu xam nañ tey jii màggaluk Cheikh Ahmadoul Moustapha gii màggaluk sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gii mooy dikkuk sëriñ Touba Seexul Xadim ci Touba bi mu bàyyi ko fii ci dëkk bu tedd bi ndax bëri na barab yu ñu romb ñu naan ñu lan moo xew ñooñu tey foofu ñu jaar yaakaar naa danañ daal di xam lan moo xew incha allahu taala kon nag convoi baa ngi nii di agsi ñu tatagal leen teeru leen ci jàmm ak salaam ànd ak Serigne Talla mi nga xam ne moom laa bokkal liggéey bi fas yéene teeru nag ki nga xam ne mooy sun sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké tubarkalla kon mi ngi noonu kon dañuy ànd ak yéen ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom bu dugg ba noppi ñu ñëw jëlaat ak yéen mbokk yi kaar yi nga xam ne moo topp ci ginnaawam incha allahu taala kon kii Serigne Mbacké Mohamed di doomi Serigne Mbacké Mohamed waaye dara kii Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëpp xam ab liggéeyam muy jàmbaar lool tubarkalla nekk ki nga xam ne mooy coordinateur bi ci liggéey bi nga xamante ne mooy Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim kon Serigne Mbacké ak si noonu bismillah wàccel ci bismillahi rahmaani rahim dal ci jàmm suñu borom defal la tawfeex dolli la wér dolli la kattan ci liggéey bi nga xam ne ànd nga ko sama ju baax ji Cheikh Abdoul Moustapha ñu ngi ñaan suñu borom gën a dolli wér gën a dolli kattan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xamante ni mooy coordinateur bi ci mboolem liggéey bi ni ma ko daan waxee rek ci yaram ak tekkinam ak bëggam lu baax yaatu lool doon koo xam ne liggéey bi yeggu na fi sori ñu ngi ñaan suñu borom gën ko dundal dolli ko wér dolli ko tawfeex itam barkeel ko bu baax ci liggéey bi. jàppale ci Serigne Baye Ndiogu moo nekk noonu moom itam ak si moo jiite section Dakar ak li ko wër di jàmbaar lool kon sëñ Talla ñu daal ñëw ci ñi nga xam ne arrivé bi. mbokk yi ñu ngi santaat yàlla bu baax ci liggéey bi jàmbaar yaa ngi noonu agsi nan muy oto yu ndaw yi xam ngeen ne nag ci kanam tuuti kaar yi dana agsi ndax oto yu ndaw yi ñaare ñooy jiite li nga xam ne mooy kaar yi waaye itam incha allahu taala ñuy gërëmaat bu baax gendarme yi ci seen liggéey bu rafet ñoom itam ànd ak convoi bi liggéey bu rafet lool waaye barab bi mooy barab bi nga xamante ni fii la Serigne Touba Seexul Xadim
bàyyi ko ñu yóbbu ko Touba ren ji tembeek téeméeri at boobaak tey jii kon ren ji yaakaar naa lu rëy la màggal gu rëy la waaye màggal gu yéeme la waaye màggal gu daw yaram la ci ban gi gis Serigne Touba Cheikhul Khadim ak tey jii mu toll ci téeméeri at ci gis-gisu saahir ndax am na ñoo xam ne jàppale na leen ndax moom kat xasida gi nga xam ne moom la mujjoon a bind teg ko ci dënnam Serigne Modou Moustapha ba mu dikkee moom la njëkk a daal di xool daal di foon kawaram ci boppam foon ay tànkam daan na ko Mbàkke Balla neex nga xet ci dund waaye neex nga xet ci dem jël téere bi gis mu bind ci wa allamaka maa lam takun taalam te loolu mooy xasida wa salla lil aqu min al aqil mubin lii xaadama baana wa ma laysa yabin xasida googu nag mooy xasida gi Sëñ Tuubaa mujj bind muy xasida gaaw yaram mamaatat xat naa nu foo saa moom itam di loo xamante ni dalay xamal ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim du fi jóg ba ilaa yawmi diini kon duñ def lu rek ànd ak yéen mbokk yi seetaan li nga xamante ni mooy kaar yi Cheikh Mbacke yaa nii moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa nii moom Cheikh Bamba yaa nii moom Cheikh Moustapha rek kay dëgg. noo ngi ñaan yàlla yóbbu nit ci jàmm ñu delluwaat leen seen i kër ci jàmm yàlla ko borom dafa ñu jàmm. jërëjëf Serigne Talla tubarkalla kaar yaa ngoog di ñuy wàcc incha allah kaar yi moom dañ koo boole ci section Dakar ak section Thiès ak section Tivaouane ak section Mbour section Fatick section Guinguinéo section Kaolack ak section Gossas ak mboolem section yi nga xamante ni ay section yu fasantikoo la ñoom ñëpp ñu def nag benn convoi ngir juru Njaareem buñ dikkee fii ci Njaareem nag dajaloo fi la ñuy waxtaanee daal di dallu nag ñu daal di xewlu su paree nag incha allahu taala ñu fas yéene nag daal di def benn convoi nag fas yéene dëgmal barab bu tedd ba muy al buqaatul mubarak sëñ Talla kaar yaa ngoog. kenn ba ñëw wopp bay faju ci barke mbir ma daa tëju ku jub billaahi kenn duutunu dab nun muritam yi jëbbulu Sëriñ Tuuba aram na bul ko tëkkale kenn Sëriñ Tuuba aram na bul ko tëkkale kenn moo mën a jàllale yawmal xiyaam mooy séddale ku yóbbu sukku jëbbulu addina suuf ak asamaan kuy waliyaa xutbu samaan ku mu sabaku moo la daan amul moroom amoo moroom nan jëbbulu añaan du tee mu toog ca kaw mu toog ci suuf lu mu wax nu daw ku yàlla baaxewul du ñëw ci Sëriñ Tuuba jëbbulu andi nga mootum Kaaba ga Tuuba Sëriñ Tuuba balay sa andi nga mootum Kaaba ga Tuuba demal saare ko di wéji laayi mucc nga tey ak ëllëg nan jëbbulu moo na tubaab bi